tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di président Ousmane Sonko démb ci Ziga meeting bu mu oote woon biir Stade Arena ginnaaw ba muy wax ci ñaareelu tomb bi te muy tolluwaayu réewu Sénégal kookee yëkkati woon na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne am na ñaar ñu bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall te ñooñee seen loxo jugut ci tolluwaayu réewu Sénégal ci ay tolof-tolof ndax ne ñaar ñooñee ginnaaw bañ leen fi dénkee woon ay ndombal tànk ci ay luubal yu métti lañ fi nekkee woon te ne ci ñaar ñooñee ku ci jiitu du kenn ku Amadou Ba di chef de l'opposition mi nga xam ne ginnaaw ba muy génn di àddu jëmale ko ci scandale bi fi amoon te muy falsification chiffre budgétaire yi nga xam ne waa régime kookee di président Macky Sall ñoom ñoo ko doon amal kookee ba mu génnee di àddu ci li ni mel weddi wut ne li ni mel waa régime kookee di président Macky Sall amaloon nañ ko waaye daa wax que ne scandale boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko waru ko woon a wax. donc ne kookee di Amadou Ba daa bëggoon mu génn daal di wax leneen lu dëppoowul ak lu am daal di koy jébbal Sénégalais yi waaye tamit daal di koy jébbal partenaires yi nga xam ne moom la Sénégal seqal ay liggéey te ne kookee di Amadou Ba kuy jiig njaag moom mooy njaag ndax ne kookee di Amadou Ba bokk na ci ministre des finances su président Macky Sall yi te ne kookee donc moom daa participer pleinement ci falsification des chiffres boobee ginnaaw ba ko régime kookee di président Macky Sall di doon amal ci réew mi di Sénégal waaye tamit ne ginnaaw kookee di Amadou Ba keneen ku ci topp du kenn ku dul Farba Ngom mi nga xam ne du woon lenn lu dut akub géwalu président Macky Sall ne kookee lu mu jege woon président Macky Sall taxoon na mu daal di am ay terrain yu bëree bëri ci weti aéroport bi di leen di jaay à coup de milliards ba noppi jël xaalis boobee daal di koy lekk moom kese donc ne Amadou Ba ak Farba Ngom fu Sénégal toll ci tolof-tolof ñaar ñooñee dañ cee am ngandam responsabilité ndax ne ñaar ñooñee ginnaaw bañ fi am ay nombal tànk dañ doon dox ci lu sabab tey ñuy dund tolof-tolof yi ci réew mi di Sénégal ginnaaw li ni mel kii di Ayib Daffé bokk ci leaderu parti bi di Pastef ginnaaw ba kookee di président Ousmane Sonko ootee méga meeting bi démb kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci opposition bi si li ni mel kii di Ayib Daffé ne gulet ci histoire réewu Sénégal ñu gis parti bu ñëw au pouvoir ba noppi daal di oote akub rassemblement bi nga xam ne pour nga dugg ci da ngay dagg billet ngir participer ci cagnotte bu parti boobee lancé ba noppi ñu daal di gis événement boobee am réussite bi nga xam ne sax dafa daal di jéggi dayoo ndax ne waa parti bii di Pastef daal dinañuy récolter ci seen cagnotte bi lu ëpp 500 millions de francs CFA te ne seen objectif moom mooy ñu daal di am 1 milliard de francs CFA ci seen cagnotte bi ñu lancé waaye tamit ne ci meeting bi nga xam ne waa parti bii di Pastef oote woon nañ ko démb ne gisuñu daal di utiliser benn ressource bi nga xam ne état bi moom moo ko daal di moom comme nu ko parti yu ko fi jiitu woon di doon amalee ne kon li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne waa parti bii di Pastef rupture bi ñu oote woon démb ak tey ba gannaaw suba ñoom ñoo ngi ci. nee nag lu war opposition bi nga xam ne depuis ba waa parti bii di Pastef nekkoo au pouvoir lépp lu mu def ñu daal di génn daal di koy critiquer dem sax ba waa parti bii di Pastef bu ñu amalee conférence de presse ñoom it ñu daal di amal akub conférence de presse daal di leen di critiquer. donc ne luy logique moom mooy que ne waa parti bii di Pastef ootee akub Ziga meeting ba noppi daal di ciy boole cagnotte ne waa opposition bi tamit dañoo war a oote akub méga meeting ba noppi daal di ciy oote akub cagnotte ne si li ni mel la ñuy soog a xamee que ne opposition bi lu ñuy wax ñoo ngi ci waaye ne nu mu gisee waa opposition bi ba àdduna di tukki duñ amal méga meeting waaye tamit ne duñ mës a amal akub cagnotte ndax ne buñ ko defee foofu lay jaaree leeree ci bëtu sénégalais yi que ne ñooñee wax rek lañ daal di mën waaye 5 nit topp leen ginnaaw li ni mel kii di Pape Djibril Fall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale
si luñ teg loxo kookee di Bougane Gueye Dany si li ni mel kii di Pape Djibril Fall ne ginnaaw ba mu daan gisante kookee di Bougane Gueye Dany ci biir brigade bu gendarmerie bu Bakel ne da koo fekk ci ay conditions yu métti ndax ne foofee tàngoor bi dafa daal di tàng lool ba jéggi dayoo waaye tamit ne kookee di Bougane Gueye Dany luñ ko daal di jaay doole teg ko loxo ci réew mi di Sénégal ne loolee ba ko nguur gi di amal dictature lañ daal di amal ndax ne kookee di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall di doon nekk président de la République da doon amal opération tibbu tànk te ne si li ni mel kenn mësu ko cee teg loxo donc ne régime bu bees bi ci jaay doole lañ nekk dictature la ñuy amal kookee di Pape Djibril Fall nag kàddu yooyee mu yëkkati képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne li ni mel xaajul bay dëppoog lu am du sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall di daan nekk ba mu daan amal opération tibbu tànkam yi da doon xaar ba kookee di président Macky Sall daal di ñëw ci bërëb ba noppi jóge foofee muy soog a daal di ñëw ci bërëb boobee waaye kookee di Bougane Gueye Dany mustaxaar ba kookee di président Macky Sall nekk ci bërëb mu ne par la force day dem fekk ko ci bërëb boobee te kookee di Bougane Gueye Dany daa xaar nag ba président Bassirou Diomaye Faye ñëw ci bopp réew mi mu ne nag day dem daal di fekk ci directement kookee di président Bassirou Diomaye Faye ci bërëb bam nekk si li ni mel nag la ko gendarme yi waxee que ne li ni mel mënta am ndax seen ñaari convois buñ tasee mën naa jurub coow te loolee procédure bi da koy daal di tere boo bëggee dem Bakel da ngay xaar ba président bi jóge fa nga daal di fay dem comme noo ko doon amalee ci président Macky Sall kookee di Bougane Gueye Dany ne par la force day dem li ni mel moom moo sabab ñu jël ko daal di koy noq ci kaso bi. ginnaaw li ni mel kii di Pape Matar Diallo di akub journaliste daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci référentiel Sénégal 2050 bi nga xam ne moom mooy projet bi nga xam ne moom la premier ministre bi di Ousmane Sonko présenté Sénégalais yi. si li ni mel kii di Pape Matar Diallo ne ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko xamalee Sénégalais yi que ne ci 5 ans yu na ma nekk ci boppu réew mi 18 800 milliards lañ na ma investir pour développer Sénégal ne am na ñu génn di doyo dal 18 800 milliards yooyee ne xaalis boobee dafa tuuti waaye ne Sénégalais yi nag kookee di président Macky Sall moom moo dem ba dayoo milliard mu daal di koy wàññi bu baax a baax seen bët te or que ne kii di président Macky Sall lim daan amal surfacturation la ndax ne kii di président Macky Sall dafa taxaw Sénégal yi di ko dégg mu ne TER bi def na ci lu ëpp 1000 milliards ñu ne deetawaay mu ne BRT def na ci lu tolloog 400 milliards ñu ne deetawaay mu ne stade Abdoulaye Wade def na ci 155 milliards de francs CFA nee nag chiffres yooyee kooke di président Macky Sall daan avancé musta nekk ay chiffres yu véridique da ko doon falsifié di yokk tarif bi di amal ay surfacturation te ne luy firndeel kàddu yu yëkkati moom mooy que ne kii di Abdoulaye Wade 12 ans yu mu nekk ci boppu réew mi 14 500 milliards rek la daal di utiliser donc ne kii di président Ousmane Sonko bu ne en 5 ans da ciy utiliser lu tolloog 18 800 milliards de francs CFA am ñu koy doye dal ne ñooñee dañoo comprendre li lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen mbir incha allah.